jërë ngeen jëf Abdou Diaw di waa ji ñu faatoon keroog ca Seras fa mu fekk baax fa la l'Observateur demoon wilaas bi ñu naan bàlloo ji foofu la tiisu rëy ak naqaru xol la fa yéen a kaay ba fekk na fa ñetti soxna yi Abdou Diaw bàyyi ci ginnaawam fukki bant ak benn maanaam 11 enfants journal bi mi ngi ñuy xamale moom la ndem si yàlla Abdou Diaw bàyyi ci ginnaawam ginnaaw looleet l'Observateur mi ngi ñuy wax ne yaay Abdou Diaw di soxna su tollu tey jii ci téeméeri at machallah ba léegi yëgul le xew yëgul ne doomam ji di Abdou Diaw dafa faatu yëgul it ni mu faatu ñu yëgee ba tey ci l'Observateur ne ndem si yàlla Abdou Diaw denc nañu ko démb ci suba ca Touba fa lañu ko denc ci jamono ji ñuy yéemoo ci faatuk Abdou Diaw l'Observateur xëy na dañuy xibaar jéyee jeneen ju amaat démb ca Caaroy Géej benn ab mool moo fa rendi moroomu moolam askan wa jug dal ci kawam ba faat ko moom it journal Tribune mi xëy di ñu nettali mbir yi ak ni mu demee mi ngi ñuy wax ne bi coow li amee délégué de quartier bi jugoon bëggoon a calmer ful bi moom tuuti ko noon ba kanam des ci l'Observateur nañu ful ba mu bëggoon a calmer ñoo ko sotti essence taxaw ne dañu koy taal bu ca génnul ñu génn fa dem ci Libération xëy na ay xibaar yu yéeme te doy waar jëm ci juróomi commando marine nationale yi réeroon bato bañ doon jéem a dogale ñu naan ko Vienna ña ca newoon la ñu wax ci enquête ba mu di ay révélation yu doy waar Libération xëy na ci ñëwaat ak ñun juróom benn Syrien ak benn Vénézuélien benn Équatorien ñoo newoon ca bato ba ñoom ñëpp yéenekaay bi nee nañu ñoo nga ca kaso ba ak tuumay association malfaiteur tuumay homicide tuumay tentative d'assassinat tuumay trafic drogue ak tuumay navigation irrégulière Les Échos nañu ñoom ñëpp la ñu mandat dépôt ñoo nga ca kaso ba te bi leen marine bi di fekk ci géej gi dañ leen a fekk ñu ngànnaayu ba dëgër chef mécanicien bi woon ci bato bi Les Échos nee nañu enquête ba feeñal na ne dafa faatu ndax problème cardiaque ku xëy ne jàkk yéenekaay tey da nga doyal ci waxi politique Le Témoin ñu dañu wax ne waa Parti démocratique Sénégal la ñu doon sàkku ci assemblée nationale am nañu ko mu di ñu taxawal ab commission d'enquête parlementaire mu leeral tuumay corruption yi ñuy ruumandaat ca conseil constitutionnel Les Échos nañu bureau assemblée nationale bi ñu woon démb ñoom ñëpp validé demande ba tax na commission d'enquête parlementaire bi dinañu ko taxawal semaine yi di ñëw point actu moom it ñëwaat ci ba dañu wax ne waa Parti démocratique Sénégal gañegum nañu xeex bi journal Tribune bi ne tuumay triché ak tuumay corruption moom la ñu war a régler ak waa conseil constitutionnel anki dina kay nañu waa Parti démocratique Sénégal ñoo fa jaar dóor nañu kurpañ bu rëy te daal waa kër lay wadd yi taxaw nañu temm ci sàkkal pexe gisé ca conseil constitutionnel conférence des présidents bu assemblée nationale anki dina kay ne nañu convoqué nañu leen tey ji ci àjjuma ji ngir ñu war a waxtaan ci installation commission d'enquête parlementaire bi waa PDS di sàkku Alioune Souaré ne woon fii jamono ab député di ñaawlu doxini ci yéenekaay bi nee na li ñu bëgg a def mëne suta wax ba xel nangu ko ñu nangoo ba tey ci xët mu njëkk enquête yéenekaay ni ci ñiy jàppal tànk Amadou Ba am nañu gis ne lii yëpp ay nit duñu xam xàmmee leen ràññee leen ñoo nekk ci suuf di ko dox di ko nasa ko noo ci ngir bëgg ñu reporter élection présidentielle yi Le Quotidien nañu ginnaaw bureau assemblée nationale bi démb conférence des présidents dinañu daje tey ji coowal ger li Karim Wade ak i gaayam di waxal waa conseil constitutionnel loolee la ñu bëgg a leeral li leer ba leer public yéenekaay nee nañu mooy li ñuy def bu sottee dina bari ñu waa Parti démocratique Sénégal di gaañ conseil constitutionnel la ñu visé te am na ay preuve yoo xam ne journal bi mi ngi ñuy wax ne mënees na ko génnee teg ci taabal ji waa PDS am nduxum lu ñuy njoxtu ca conseil constitutionnel ba tax ñuy sàkku ci assemblée nationale mu gëstu ci assemblée nationale di waaj a taxawal ab commission d'enquête parlementaire lii moo waral direct news di laaj mbaadu assemblée dafa bëgg a sàggi sagub conseil constitutionnel waa PDS yi sooke yëf yi la Sénégal mi ngi ñuy xamal ne wéetuñu ci ndax waa APR ànd nañu ak ñoom boole seen doole ngir yëf yi leer li leer ba yegg ci nañ mi ngi ci biir l'Observateur ubbil yéenekaay bi coow li doxoon ci diggante société bii di Globalcom bu Alimane ak waa RTS di télévision nationale yi leen tere woon ñu organiser ay fan zone ci Coupe d'Afrique bi yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne tribunal commerce àtte na leen ba joxe verdictam démb juge des référés yu tribunal commerce hors classe bu Ndakaaru nee nañu Globalcom bu Alimane moo am dëgg RTS ak SD Consulting amuñu benn sañ-sañu di tere Globalcom ñuy organiser fan zone ci Coupe d'Afrique bi